PASTEF patriote du Sénégal nekkone parti Ousmane Sonko tam nekkone leader ba té jamané ji rek mu nekk fofé sa Périssoba ginnaw ba mu duggé sa Périssoba lañu jël décré dati tass bobé la parti mi PASTEF patriote du Sénégal ginnaw ga nak bo ñi di wa PASTEF le patriote du Sénégal ñomé batay rek bayyi won ben yon ci lolé ñu tass sen parti ba ndax jamané ji ci sirnel li nga xamné mom modi cour suprême pour rek ñu annuler li nga xamné modi sen parti bobé ñu dati dessoutou dati gon kay tass jamané ji nak batay parti bi di passé du patriote sen candidat ñom japp nañ na nekkul kenn ku dul président Ousmane Sonko ba taxna ki di Maymouna Bussa mom nek muna élection 2024 yi ñu dëngmal candidat bu gëna populaire ki xamantene sina modi Ousmane Sonko kon nak mom mu xam la na rek ki di président Ousmane Sonko rek da fay bok rek ci élection 2024 yi ñu dëngmal élection yoy rek man nañ na jamon ji xemini dëngmal ba taxna rek sa su ne rek nit ñi bëre bëre du ci bayyi xel walum prenance batay rek ma ngay deugmal te batay rek parti yi bari bari man nañ ne senup candidat leerugul ku ci melne PASTE patriote du Sénégal batay ñom senup candidat nekul lu officiel gon mais ñomit japp nañ ne senup candidat président Ousmane Sonko la ñaanal Ousmane Sonko.